Lobby naka mu. ça va. moom day ree rek. dafa bëri jàmm nag mais Lobby lan nga xalaat suñu tabaski bi. waaw booy léegi man loolu su ma yoon ah yéen seen char boobu nu ngeen ko tuddee. Saar. xul yaa yoon kaafir ñoom ñëpp boobu lañ xam ne. waaw léegi du da ngeen di wax la ko mu diine ko mu wala ya diine waa léegi. du ngeen di dem ak seen tabaski ngeen bàyyi ma man suma bos bu ñëwee li ma war a def dinaa ko def. Lobby yow doo ngaaga xam nañ la si koñ bi nga dëkk. kay bokk si opération tabaski bi nga ñëw xoolal da ngay gagné full money da ngay ñëw ñu meññ xaalis bi da ngay riche. te man am na sama benn grand bu nekk war xoox gars yi fii dañ koy yónnee ay 30 000 40 000 mu leen di cotiser foofu ay xar gars yi fii dañ koy jaay ay 100 000 150 000 ay xar yu baax business boobu dafa am xaalis nañ ci dugg. booy loolu mbaa wóor na. Lobby ñun suñu bakkan lañ si teg su koñ bi leen dëkk mënul la rëcc yow wala bokk. yaa ko kenn du ko jaayi bakkan de. waaw xam nga loolu moo tax nag ñu bàyyi fi kër yëpp ñëw ba ci yow tegal la ko. xam nañ leen doxoo leen ci ay caaxaan. léegi man su ma joxe ñaata laa joxe. bëriwul 40 000 lañ ngay joxe. kase. booy du cachet de di nga xam ñaata jour laa yenu pour ma am 40 000 nga di ko cachet. waaw garaaw génn la bu leen fi indi xaru Casamance yu gàtt yu ndaw yu tuuti yooyu de boo loolu bu ñëwee fii kenn du ko jënd. xar boo fi indi mu jar. booy ma laa jël leneen encore. waaw yow la ñuy bu ñu jëlee xar bi foofu ñu di ko indi fii mu dee si yoon bi ku ko fay. non loolu moom du problème parce que oto yi koy indi day am clim. booy xar yi dañu xamu tàngoor de xamuñu clim de su ko defee si clim dafa dee de est-ce que ventilo bi du tane. Lobby yooyu yëpp géré nañ ko yow indil xaalis bi ñu jox wala bokk. léegi yéen ñaar kan laa si jox xaalis bi. waaw man nga koy jox man. yow sa jikkoy defee ay mooy lan yow ma teele sama bakkan nga bëgg a jël xaalis. doo ko bàyyi mu jox ma xaalis. chaque jour lii moo ñuy boole. ooy yéen a dem bu leen fenn ngeen commencé xaalis bi di ko xëjoo. non Lobby loolu entre nous la rek. yow indi waaw man ma xamale leen benn affaire bu tuuti encore. ku lekk suma xaalis yi tey nga dee suba. ñu suul la suba ginnaaw suba la di ma la suli ñu xeexi nga fayuma suma xaalis xanaa du man maay njaago. pire sax. Lobby. boy 40 000 la de. Rey mu tey rajo